أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه bokki ñu ngi leen di nuyu lislaam leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fa seene ñëw yéen ci njàngale yi borom Tuubaa ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde jataayi texe ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ak wéram ak muccam te may ko fan wu gudd ba yéeneem ci liggéey borom Tuubaa bi àgg fu kawe njott ci darajay mbootum xasida yi kon tàmbali woon nañ ko ba jël ci buntu maanaam waxtaan wu njëkk wi te ñu ñëw ci ñaareel wi tàmbalee ko ci juróomeelu waxtaan wi nag dafa indi xutba bi nga xam ne moom la sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahoo def ci fasub sëy nii la tëdde alhamdulillahi alladi axalla alxalaala wa xarama alxaram wasalaatu wasalaamu ala man bi barakatihi wa jaahihi yuniluna allahu tabaraka wa taala xayra maram sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al axyaari al kiram amma baad faqad qataba fulanun fulanatan bi sadaqin wa shuhudin wa bi waliyin li wajhi llahi taala alkarim ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وهو أعلم بالمهتدين فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتبيه وهديه إلى صراط مستقيم وآتناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين قبلت ورديت وحمدت وسكرت وأمسكت بمعروف أو وصرحت بإحسان لوجهك الكريم subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin wér na lool mel na ne kii maye bu waxee ba agsi ci wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin dafay yem su ko defee ki ñuy may wax li ci des wala mu wax ko sax ci wolof te mooy nangu naa may gi sant naa yàlla danaa ko téye ngir yàlla sunu borom mel na ne ku wax loolu ci wolof sax mu doy wallahu alam waxtaanee lu juróom benn am na naar bu ñuy wax Abdul Wadud baayam da ko bindaloon ab laaj ne ko ku la ko tontu mooy sub sëriñ benn bis mu ñëw njaareem ànd ak ñeneen sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu laaj leen ku ci yor téereb Dalaa'ilul Xayraati fekk Abdul Wadud yor ko te ci la defoon laaj boobee ñu ko bindal baayam bindaloon ko bi ko sëriñ bi jëlee fekk ca laaj ba tontu ko jox ko te gisu ko maanaam da ko bind defaat ko ci biir téere bi xëy na ba mu delloo gis ko wax ko baayam mu ne ko dellul jébbalu te bul ñëwaat te bàyyiwu la mu def noona siiw na day mel ne li may xam ci biir nettali bi mooy kàttanug sunu borom subhanahu wa taala kenn xamul fu mu yem naka noonu xam-xamam mboolem liy ñëw lépp wér na ne sunu borom xam na ko gis na ko te bu agsee noonee mu ko attee képp lay amee du ëpp du yées su ko defee ñun jaamam ñi war nañuy bàyyi xel loolu te koy ñaan ak mucc ak gërëm mboolem ay dogalam wallahu aalam waxtaanee lu juróom-ñaar sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na ko yónni moom Abdul Wadud moomu moog doomi baayam bu ndaw bu ñuy wax Sidi Muhammad ci ak aj Makka jox leen xaalisu weccat ne leen bu leen ko tekki bu leen ko wàcci waaye fu ñu àgg bu ñu génnee xaalisu réew mooma la ñu gis maanaam bu ñu génnee
bu ñu génnee rek maanaam bu ñu ubbee seen kii rek xaalisu réew moom la ñu gis ba ñu bu ñu fajee seen aajo bu ñu fajee seen soxla jàll bi ñu dellusee maanaam bu ñu génnee gis xaalisu réew moo faj seen soxla foofu ba jàll bi ñu dellusee nag ba jox ko Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu mu door ko tekk moom Serigne bi muy benn dërëm mu jox ko Abdul Wadud ba tey jii ay sëtam dañu koy donnante moom dërëm boobee ba mujj dañu koo def ay xaaj dërëm bi dañ koo daggate séddoo ko ku ne am ca dara siiw na subhanallahi taala lii mooy barkeel fi mu ne daray Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu loo gis noonu nii lay barkeele waaye ak neexoon ki ko yor di sàmm lañu ko ca wax gis nga Abdul Wadud bu doon jéem a tekki loolu kon du gis dara naka noonu lépp luñ lay digal wala ñu la koy tere boo ko defee gis ne dindi nga dara maanaam def nga dara boo ko bàyyee it xam ne bàyyi nga dara wallahu aalam waxtaanee lu juróom-ñett am na bis Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu tijji mbooloo mi tàmbali ñëw benn benn mu xaw a mel ne ku soppiku ne leen dem leen ba ngoon ca ngoon ga mu woo leen ne leen xam ngeen sikku sëriñ ñu ne ko ku ñu ci dimbali day ñu jël mu ne leen tàngoor ak weex ak naqari deret du sikku sëriñ de sikku sëriñ mooy ñàkk a jariñe xanaa gisu leen ay xal mën naa xëy ne futeet ab dëkk ba dara du fa des waaye bu ngoon jotee balaa kenn fatu wuti ko njëriñ laa ko waral siiw na kon li ñu war a xam mooy waxtu wu ne nañuy xool bëggug sunu boroom ci ñun ñu di ko def maanaam bu niroo lu ñaaw ci kaw ak bu niroo lu metti ci kaw ci loolu yi ci la sunu kaw di dem ba rafet doonte jubluwuñu ko wallahu aalam waxtaani lu juróom-ñeent Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu nee na ndaxam mamar xëy na kam doon waxal dafa tudd mamar ndaxam mamar moos daa am ci nit yàlla yi ku baax koo xam ne ma nga feeñ ca aqsal mashriqi gën jaa sori penku juddoo fa màgge fa dunde fa faatoo fa ñu suul ko fa te xamuñu ko mu di ko def ba dikk ci réew mu ñuy wax Maghrib dajeek réew mu ñuy wax Kajoor ca seen yar baak yiwe ga ñu fexe ba xam ko xamle ko siiw na gis ngeen Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu ab yar képp la tudd foofu akuk yow moo tax ñun ñii war nañoo góorgóorlu ci ab yar te xam ne mooy li sëriñ bi gën a taamu ci ñun wallahu aalam waxtaanee lu fukk Serigne Modou Diaw Pakha Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu da ko mas a wax limal wali yi nga xam te boole ci sa bopp nee na keroog la ko wóor ne waliyu la moom Serigne Modou Diaw Pakha mu daal di rëdd ne Modou Diaw Pakha waliyu la daal di rëddaat waneen ne maam Cerno waliyu la mu ne ko faral woowu kooku ñoo bokk fuñ ñuy faye mu daal di rëddaat waneen ne Cheikh Anta Gaawaan waliyu la mu ne ko faral woowu rëdd kooku àjjana la bàyyi ko woon te fa lay dellu mu rëddaat waneen ne Cheikh Ibra Faal waliyu la mu ne ko faral woowu ba tey kooku bu dajewutoon ak ñun jamono ju mu nekk moo koy àtte mu rëddaat waneen ne Cheikh Mandumbe Xabaan waliyu la mu ne ma faral woowu kooku murid saadix la te murid saadix moo ëpp doole waliyu mu rëddaat waneen ne Alxaaji Malik Si waliyu la mu ne ma faral woowu lu mu am ragal yàllaa ko may waaye du waliyu siiw na ci biir nettali bi da nga ci xame ne murid saadix ak ragal yàlla ak waliyu ay tur lañu yu wuute mel ne itam neexute tàqale ci ku dul Serigne Touba xaadalahu llaahu muxtaar lahu ba tey li ñu war a jubloo xam
mooy sëriñ bi ci lan la woote. dañuy fekk ne ci ak murit képp lay woote, kon nañu jéem a doon murit saadiq. yàlla nañu ci yàlla sunu borom dimbali ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen jëlum masa fay ku mu liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. ba tey ñu ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo boole am xam sañ man te kattanam it du lu yemul fenn mu bàyyil nu fi Seex Muhammadul Muntaqa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kattanam yokk ak manam ba naa lii mu naalal sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci darajay mbootum xasida yi sëriñ Tuubaa yi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.